wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa man wala. mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci àjjuma ji di ñaan ci yàlla subhanahu wa taala boole nu nangul. yàlla moomu nga xam ne mooy sunu boroom te mooy sunu buur ak mbuureem ak boroomam lu wér la ndax moo nu bind moo nu sàkk moo nu indi fii moo nu fi yor gis buñ fi jóge insha allahu moo nu fi jële fan yi jëm moo ñu fay yóbbu fan yi mujj it ci ay yoxoom rekk lay doon. yàlla na nu yiir mbalaanum yërmandeem sunu aadama yëttu yàlla na ko bañ a xool yàlla na yàlla bañ a xool sunu aadama yëttu sunu nite. mbokk yi sunu boroom moomu jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu fii dara mënu fay xew lu mu xewalu. jullit yépp loolu lañ war a jàpp fii lu fi xew yàlla moo ko xewal. léeg-léeg nag mu bind dara amal ko ba noppi taqal ci nit wala taqal ci aw nit seen loxo taq ci waaye seen loxo dajaa taq rekk de sunu boroom moo ko amal. te loolu boo ci bëggee am lu la gën a leer dellul ci xadiisul xilqa. xadiis bi ñii yëngu ci xadiis ñu ngi ko tudde xadiisul xilqa. yonente bi moo ñuy leeralal ni nu sunu boroom binde. ci xadis boobu la ñuy xamee sunu démb ak sunu tey ak sunu ëllëg. fàttali naa ko fi ay yoon di bëgg jànkat yi dellu ci xadis boobu xadisul xilqa xadis la boo xam ne dafay leeral ay aaya alquran am na ci ay yoon aaya yoo xam ne da nga ca seetlu ñetti baat: nutfa, mudduxa, alaqa. nutfa, mudduqa, alaqa. ay aaya yu limu yoo xam ne bu ci nekk da nga ci fekk ñetti baat yooyu. yàlla dañu nettali wala mu ñuy yëgal sunu démb waaye dañu xamalaale sunu tey ak sunu ëllëg. yàlla nee na ku ne ci nun ba mu jógee ci ndiggul góor dem ci roxumi jigéen dana fa nekk na ko fa góor ga sottee woon ñeen fukki fan yàlla doo koo soppi. dana nekkaat loolu ñeen fukki fan yàlla doo koo soppiwaat leneen. dana nekkaat loolu ñeen fukki fan yàlla doo koo soppi nag doo caa def ak ruu doog a joxoñ cër yi bu ci nekk tàmbali di sax. ñeen fukk yooyu mooy ñeenti weer. ci ñeenti weer ci la ëmbi jigéen ñi di am ak ruux ci lay am ak ruux. borom xam-xam yi nee nañ même bu ab ëmb demee bañ war koo yàq bañ war koo dindi ndax wér-gi yaramu ëmb ba wala ka ko ëmb bu mat ñeenti weer. ndax bu matee ñeenti weer ak ruux mi ngi ci te lu am ak ruux ku ci defee pexe ak bakkan nga rey. Sayyidna Muhammad bi muy leeral xadis boobu xadisul xilqa nee na bu ñeen fukk yooyu matee ba yàlla yebal malaaka mi indi ruugi mu ñëw wol ko ci daal di jox ndigal cër bu ci nekk sax tàmbali génn. nee na bis boobu yonent bi mooy wax de nee na bis boobu ci la yàlla programme seen mbir yépp. kañ ngay judd, fooy juddoo, nooy màgge, ndax da ngay dee bala ngaa judd, ndax da ngay dee ci diggante bi, fan ngay teg sa tànk sa giirub dund, koo koy séqal, looy am ku la koy jox. sa programme dund yépp ci bis boobu yi nga am ñeenti weer ci sa biirub yaay lañ koy programme. kon mbokk yi loolu boo ko xamee da nga xam ne fii ci kaw suuf dara jëru fi daw bay daanu, dara jëru ko fi. boo demoon ci marché bu la neex ka fa gën a bëgg alal gën faa mën a teel a xëy gën faa mën a guddee wàcc ëpp fa alal. ka fa ëpp alal mooy ka fa ëpp wërsëg rek. loolu ci loxol yàlla dong la aju. loolu jullit war na koo xam, war na koo sóoraale.
ndax fii mbokk yi lu waay def dul sóoraale fi ëllëg yaa ngi ci tromperie yaa ngi ci ay nax mbokk yi fukki fan ak juróom ñaar ci weeru baraxlu ca at mooma ci li nitu yàlla ku màgg ku am cër tàmbali waajal ëllëgam waajal boppam bis boobu yi bis ni ki tey fukki fan ak juróom ñaar ci weeru tamxarit ca atam ci la sëñ Tuubaa woon bëkk néeg yi ci kër gi yépp ku ci nekk mu laaj la say caabi nga jox ko mu teg ko barab daal di yónnee ci maam sëñ Afe Mbàkke di rakkam ne ko nee leen ku ney jiite ba gàmm nañ jàpp lool ney jiite ji ba gàmm nañ ko jàpp mu daal di tëju daana ko def nag waaye tëju ba dafa dem ba ëppi yoxo yegg na foo xam ne mosu faa yegg mag ñi ci kër gi tàmbali waxtaan moom day jéggi na dayoo ak tëjum da ñaari daawul weesu rawatina ci weer wi daawul weesu nangami fan daal di seeti ñin war a seeti ñu dem ba laaj sëñ Mour Moussa ñu ne ma nga ñaaxeen ñu dem wax ko ko mu ñëw ba mu ñëwee moom moo wooye ñam war a wooyi ñu daal di dem ci néeg ba sëñ ba nekk daal di fexe ba lijjanti bunt ba daal di dugg ci biir fekk ko lay xew fekk lay xew na ba noppi nit ñaa ngi naan tey la nit ñaa ngi naan ëllëg nit ñaa ngi naan démb la waaye li gën a wóor daal mooy fukkeelu fan ak juróom-ñaar yi ci la tëju woon fukkeelu fan ba ak juróom-ñeent ci lañ yëg ni nekkatu fi yàllaa xam guddi la ko def wala bëccëg discours yaa ngay daw am na ñu naan guddi sàngam taw na gis nañ tànkam taw ba bëriwut waaye tànk ba am na daal yuñ cay wax ngir bëgg a xam kañ la ko def waaye ndax loolu am na njariñ ñu mel noonu seenug dund waruñoo xam kañ lañ def lii ak kañ la ñuy dem ak déedéet dañoo war a xam seenug dund naka la doon tekki ci ñoom mbokk yi boo dee seet maam sëñ Tuubaa li mu dénkaane lépp ci julli la jëm jumaa ji moo ko dénkaane woon wax ca lam cay wax ba mu demee bay dem kuy jiite mbooloo mi ci kër gi ba gàmmu dong la xalaat dénkaanewul ak njaboot dénkaanewul alal dénkaanewul ay tool dénkaanewul ay bien déedéet loolu yoonam nekku ci moom daal woo na ka ko doy mu ne ko deel jiite mbooloo mi ba deel jiite njaboot gi ba gàmm ñu bari ñi ngi naan moom la mujj jox ndigal kookee mu woon ne ko demal wax ko ne ko ne jiite ba gàmm ñu bari nee nañ moom la mujj waxal te kenn ëndeegu fi xibaar bu ko weddi waaye mbokk yi li ma bëgg ñu waxtaan li ma bëgg ñu def ci suñu xutba tey mooy solo si julli ci diine lislaam mbokk yi boo doon seet jaamu yàlla yépp yàlla da ko yóbbante Seydina Jibril mu andil ko yonente ba mu des julli salawaatullaahi wa taslimaatu da kon demal wool ma sa waay mu dem woo waayam mu yóbbul ko suñu boroom la ca gën a yéeme dafa dem ba fam daan yem mu ne ko man kat fii laa daan yem mosuma weesu fii te wóor na ma ne su ma ko weesoo danaa lakk ci leer gu yàlla gi fii laay taxaw di wax saa borom du ma dégg di ma tontu waaye mosuma weesu fii yàlla daal di jóg nag ak i pexeem su ma danaa fata dal ji daal di ñëw mu daal di ne diis gën a jege daal di xëcc waayam salawaatullaahi wa taslimaatu alayhi jox ko julli ci ak tënk wu metti mu doonoon lim bu bari waaye mu soob yàlla am ay magam moom yonte bi yu ko koy wàññiloo muy dem di ko wàññil ba mu ñu nekk juróom ba mu matee juróom sax am nañu ko noon demal mu wàññil la ko sa xëy di mënuñoo julli juróomi juróom par bis de demal mu wàññil la ko mu ne leen rus naa ko loolu moo tax julli yi nekk juróom mbokk yi nañ bàyyi xel ne koor lu màgg la waaye dañ ko yóbbante asaka yi
dem gi màkk mbooleem ponk lislaam yi juróom yëpp boo ci génnee julli teg ko fee ci des yëpp dañ ko yóbbante yàlla da ko yóbbante ba mu des julli moom dong la ci wax demal wool ma sa waay tegal foofu jullee ngi noonu waaye salawaatullahi wa taslimaatu alayhi yàlla yëmut ak moom rek ci woolu ko jox ko daal di koy bàyyi seetaan ko déedéet solo si julli am moo tax yàlla da doon yebal Seydina Jibril mu di ko jàngal nu nuy jullee ak waxtu wu ne kañ lañ koy julli loolu moo tax ñu ne Seydina Jibril bi yonte bi ràññaane ba ñëwaat wàcc na jiite Seydina Muhammad ak saxaaba yam fa fekk diiru fukki yoon ci ñaari fan juróomi yoon yu njëkk yi ci bis bu njëkk bi bañ ràññaane ba wàcc tusubaar ja ca tege la tàmbale ñëwal na ko fukki yoon ba fukki yoon yi matee mu ne ko waxtu wu nekk fañ ko julli woon démb mooy njaalbeenu muxtaar ma fañ ko julli tey mooy mujjug muxtaar ma kon julli mat naa fonk lool ci muxtaar yi ndax muxtaar yi la yàlla jàngale moom la Seydina Jibril jàngale ci ndigalul boromam daruriyaat yi borom xam-xam yi ñoo ko ci yokk moo tax ñu ne waxtu julli wu ne am na muxtaar am na daruri yi julli waxtu ci muxtaar mooy joxe ko ca waxtu wa daruri bi nag mooy nga nekk ba noppi nag la ca tege ci waxtu nga julli ko ca yaa tane ka ko julli wut de ka ko fay yaa ko tane waaye ba tey ka julli ci waxtu woo moo la tane muxtaar ma kon jullee ngi noonu yi noonu la ko yàlla fonk loolu moo tax yonente bi ci am njàngaleem nee nanu na ñépp xam ne bu suñ borom dajalee jaam ñi tëgg bis pénc jaam bu ne ñëw ak say bagage yonente bi moonu xamal nenu bagage bu nekk julli ya la yàlla yi njëkk a xool julli ya boo ñëwee ak say conteneur Seydina Muhammad mi nga xam ne yàlla xamal na ko lu mu xamalul kenn yegg nag moom fu yeggut ak kenn nee na jaam bu ñëw bu ne bu ñuy seet say jëf julli ya la ñuy njëkk a xool jeexal a gudde nee na su baaxee yàlla danaan julli fi ma ko teg ku ko fonk doo sàggane leneen li ci des jërul seet waaye nee na buñ xoolee say julli muy julli toppandoo muy julli këpp-këppal yàlla dalay jéppi danaan kii niñ sàggane julli mënatuloo def lu ma ñor mënatuloo def lu ma ñor awwalu ma yuhaasab bihi al mar'u as-salaa fa in saluhat saluha saa'iru amalihi wa in fasadat fasada saa'iru amalihi salawaatullahi wa taslimaatu alayhi jullee ngi noonu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mi nga xam ne ñi ngi ci weeram bis ni ki tey la woote woon dénkaane julli kuy jiite xam nga ne kay wax kuy jiite moos bàyyiwul kenn ngay bañ a dem ci mbooloo ma ndax mbooloo la ñuy jiite manoon na ne fonk leen julli yi juróom waaye déedéet kii jiite la désigné ba noppi ta wax na jàkk ci kër ga jàkk joo xam ne diirum mu fay nekk moo koy jiite kon kooku ab joxoñam ci julli joxoñ bu rëy la waaye sunu boroom kenn du ko jam di naani yàlla kenn du ko jam di naani nee na boo ko lebalee ker mu fay la guddi da ngeen dégg ñu koy wax noonu Sëñ Tuubaa fonki julli ba julli sax ci am ndox te julli gi ci am ndox mbokk yi am na ñu gëm am na ñu weddi noonu la lépp demee sunu borom mi ñu bind kenn xamul fu mu ne te lu fi xew moo ko def loo fonk ni dana ko jël te doo xam fu mu jaar yàlla moom am na ñu ko weddi kon rikk waaye bu fi kenn weddeeti dara ñu di ko yéem gannaaw yàlla am nañu ko weddi ne amut leneen lu ne mën nañ ko weddi julli googu mbokk yi mag nettali ne ma ne sëñ Mbàkke bu sa mas nay laaj sëñ Tuubaa ci ay mbir yoo xam ne jaaxal na ko ci dunduk sëñ bi ak ci doxinam ba yàgg ci julli
ne ko xanaa moom de julli gi ci géej gi de xanaa mën nañ koo boole ci karaama yi. waaye sëñ Mbàkke nee na ba mu laataan daaneel da ko ne mukk topp sa borom dong laa ci jubloon lu nekk mënoon na ma caa fekk. sëñ Modou Mamoun Niang moo ma ko nettali, sëñ Xasan Bousso moom sëñ Mbàkke moo ko nettali, sëñ Xasan baayam ko wax baayam sëñ Tuubaa ko wax. dara gën a wér lii nee na ko topp saa borom dong laa ci jubloon dugg wilaaya du karaama lu ne mënoon na ma caa fekk. mbokk yi sëñ Tuubaa du kafe julli mësu koo kafe mësu koo foyee mësu koo caaxaane. dégg ngeen defe naa bu yàggul rek nettali naa ko fii maa ngi ciy ñëwaat ndax mawduu bi waxtaan wi moo ko laaj. ndax ñu ngi waxtaan tey ci bis bi sëñ Tuubaa tàggoo waa jamono dem wuy ji boroomam dëkkaale ji ak boroomam ni ñu koy waxe ma bëgg a feeñal liñ ne moo gën a rëy ci diine ji muy julli fa ko sëñ Tuubaa tego gëw ma ni ko laajoon julli ndax dana am ku la fonke nii yàlla rekk xam de waaye gëw ma ne dana ne waaw koo xam ne jaral na ko bakkanam ndax loolu nee na bakkanam xajoon na ci lu ne mën na ko caa fekk waaye topp ndigalul boromam dong la moo ko ci jubloon. ñooñu doon sàkket julli jot ñu bëgg a yeggale doogu julli ji bëgg sëñ Tuubaa yéegee ba mu leen rombee rombaat leen laaj leen ndax joxe ngeen waxtu buur bi ba ñu fa nekkee di lay lan la leen ton bismillah na ngeen seet fi leen waxtu yu fekk ngeen tas ko julli ba noppi rabbaat ko. moom bëggut sax këram ñu fay def lenn loo xam ne bañ koy def fekk na santaana bi yàlla jot moom daa bëgg bu santaana yàlla jotee lépp nga ba ko def luutu la dara mu tekkee ne man kenn du ma booleeg sama borom kenn du ma booleeg sama borom loolu la ca teg. mbokk yi kon ñun luñ fonk julli doyul lu nu fonk julli. dama daan dégg bi muy nga dong na ñu ne yow ki mel ni tijaan maanaam mën a julli mel ni tijaan ah kooku xanaa daa xamul dara ci sëñ Tuubaa ah mën a julli mel ni tijaan dëgg la tijaan yi mën nañoo julli ñu baax lañ ñu am solo lañ ay tànneef lañu waaye nag ki leen di joxe misaal ci mën a julli daa juum. juróomi farata yi ñuy julli dong la ñuy julli ak i naafila waaye nag ki julli jaral bakkanam nag kooku lañ waroon a joxe misaal. mën a julli mel ni sëñ Tuubaa lañ waroon a wax moom moo julli ci géej gi ba noppi ne julli gi wilaaya taxut déedéet wilaaya taxut nee na du karaama topp ndigalul yàlla dong nga tax mu def ko lu ne mënoon na ko caa fekk. maanaam mooy mënoon naa lab waaye yàlla ndigalul yàlla lu mu la tax a def ndam rek nga cey jële. gis nga dongo yooyu doon sàkket loolu la leen wax ba noppi nag daa de xaalu nag ne leen ban kenn du ma booleeg sama borom fi leen julli gi fekk na ngeen fi leen waxtu buur bi fekk na ngeen teqar ñi li ngeen jot a sàkket julli ba noppi rabbaat ko. waaye diirub mu fi ne képp koo dégg sëñ Tuubaa fonk na ko rek da koo seet ba nawloo ko ci jaamu yàlla. yéen a ngi dégg menn mag mu nekkoon njaareem fonk jàkka lool saa sëñ Tuubaa gestoo fekk ko gis ko ci sàppe su njëkk si ba sëñ Tuubaa fonk ko fu muy séddale bu fa nekkee moom lay njëkk a jox ba ñépp xam ne sëñ bi daa nawloo kii da koo fonk. benn bis xëy na julli siwut suba julli siwut tisbaar mu laaj ko ñu ne moom kat yaram ba daa xaw a la bët mu julli ba noppi daal di fetta su ñaari nit ñu ànd ak moom mu koy seeti ba ko waa kër ga seeti séenée ne ko ah kii ñuy séen daa mel ni ku baax ki la de te daa mel ni fii la jëm si. moom itam ak bëggam sëñ bi ak rëy gu liy rëy ci moom mu daal di mel ni ku wér jóg di gatandu sëñ waaye bëgg sëñ Tuubaa sëñ da ko xanaa kii du diw am man de foogoon naa ne mënoo yëngalub cër li ma gatandu day julli ji woon waxtu buur bi daal di ne wërañ wàññi ko mbokk yi sëñ Tuubaa ku la ne daana maslaa ci jaamu yàlla xamul dara ci moom daawul maslaa ci jaamu yàlla bu xasee jot gisatul dara waaye julli da caa raw
julli da caa raw. ñun nag wax dëgg yàlla noonu lañ waroon a mel léeg-léeg ma dégg ñu naan mën a julli ba mel ni xaw ma julli lan julli kaata mbokk yi ñun nit ñoo dàq julli kaata xanaa kay loolu day waxee wolof rek julli kaata day julli ndekete ñun ñoo dàq julli kaata kuy julli juróomi yoon par bis di naafila di ca yokk war nañoo fexe ba tur yooyu yëpp ñu nangu ko ndax su ñoo ko moom nañ fexe ba sagal sëñ Tuubaa ci jaamu yàlla yi. am na benn magum taalibe moo xam ne benn bis nekk nañ waxtaan bu mu ne ko man di sëñ bi dama laa yërëm lool dama am ñeewante ci yow. mu ne ko lu tax mu ne ko yan bu diis bi ci laa la yërëme yan bu diis bi. mu ne ko bu ma xamoon nu may def ba jàpp ci de danaa ko def. mu ne ko noo ci bëgg jàppe mu ne ko xanaa lu ma man rek lépp lu ma man rek mën naa ko def ngir jàpp ko ci. sëñ bi ne ko xam nga nooy def da nga may dimbali ci sa jëmm ji nga may dimbale fexeel ba bu la kenn dégg ci loo luñ la wër dégg wala ñu du la ca gis. mbokk yi nañ dimbale sëñ bi nañ ko dimbale ci suñ jëmm yi maa ngi jégglu yàlla na yàlla boole jéggal. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa man wala. mbokk yi yàlla kenn du ko jam di naani waxoon naa ko xilla ji laa bëgg a indi sunu borom boo ko lebalee ker mu fay la guddi. gis ngeen sëñ Tuubaa noonu mu toppe woon yàlla ci yim ko sant noonu mu fonke julli ak jaamu yàlla yépp yàlla da koo fay ba noppi won ko maanaam ba mu ko laataan wuy ji. gis ngeen diirub mu fi nekk noonu mu fonke woon julli noonu la taalibe yi doon def toujours di njëkkante julli si jàkk ji. waaye Sëñ Tuubaa ba mu demee ba wuy ji boroomam bañ ko indee ci jumaam ji di ko waajal sama turandoo sëñ Mbàkke Buso moo jiite woon liggéey bi. waaye mbokk yi xoolal mag ñooñu ni ñu gëmee woon Sëñ Tuubaa ni ñu ko bëggee woon. yóbbu nañ ko fañ koy defare tànn ña koy defar ñu waajal ko ba noppi ñu indi ko tëral ko di ko waaj a julli di ko waaj a jullee di ko waaj a ñaanal yéeg ni julli suba jot na. sëñ Mbàkke ma jiite woon liggéey bi moo ne nañ dem julli ji ñëw doog ko yeggale. yàlla fay na ko borom. leneen luñ defoon wóoruma ni sëñ bi dana leen jéppi leneen luñ defoon sëñ bi dana leen jéppi. waaye mbokk yi diggu doomu moo baax. gis nga ñooñu buñ doon ay daanukat duñ xalaat loolu buñ doon daanukat duñu xalaat bàyyi fa jëmm jooji di dem di julli ji dañuy dem ba yeggale kay ba def lañu def am na sax ñoo xam ne fa la ñuy toog duñ far julli ji. waaye na ko yàlla tànnale ñoo ñii ak nam ko jàppalee ci ñoom ak yëm leen defal moo tax bañ demee ba santaane bi yàlla jot te ñu nekkoon ak moom xam ay principe am dañoo daal di bàyyi loola dem julli ji ñëw doog ko yeggale. kon loolu ab cër la bu ko yàlla defal bu ko yàlla faye ci ni nga xam ne noonu la doon taxawee ci santaane bi. wa atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum loolu nag yàlla moo ñu ko sant di topp yàlla ci yim nu digal di topp yonente yi ci lim jële ci yàlla indi ko ci nun waaye di topp kilifa yi ci lin nu yilife mbokk yi demu gémm ju mel nii ak ni mu demee nga xam ne wares naa mën a jàpp ne yàlla am na lu mu ko xamaloon parce que ku dem ba woo say bëkk néeg ak kër gënam xumbe woon laaj leen seeni caabi ne leen man ngeen a noppalu ji ba noppi dénkaane la la ñor daal di tëju ci sa néeg xam nga ne kooku day am na lu ko suñ borom xamal. waaye mbokk yi
boo ko dalee ca salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. sunnatul xayaa li yàlla dogal dund gi dini doxe mooy loolu mu waxoon ne kullu nafsin zaiqatul mawti. loolu mooy règle générale bi nga xam ne mooy régné ci àdduna si. sallallahu alayhi wasallam li muy bari bari pexe nga xam ne kumasaana silmaxa bu raayee saxar kanam nga xool lu la man di metti bu ko raayee mu wér. boppam ba doon metti mocc nañ ba sonn ba mënatu la mocc muy woo Aïsa mu koy moccal waaye bopp ba du bopp bu war a wér ndax bopp la boo xam ne ndigal la dañ koy yónni. moom mi daan mocc bopp yi daan raay yaram yi muy wér bopp buy metti moo ko yóbbu te mocc na ba mënatu la mocc muy woo Sayyidatuna Aïsa mu di ko moccal ba ni ruwam gi génn yaramam ñu ngi mocc. kon loolu mooy sunnatul xayaa loolu la yàlla namm. yàlla boole dimbale yàlla nanu yàlla boole dimbale te sàmmal na sunu ngor naquñu ci diine lislaam ji nga xam ne moom la bëgg ku ko ci jaamoo léegi. allahumma amin. rabbana taxabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.